moo la Cheikh Ahmadou Bamba nee na duunaka yaa man laylatul xadri taruum nazman xawaa bi ma haka ahlul ulum yow mi nga xam ne yaay sàkku laylatul xadri duunaka jàppal tëyal ma présenté la tëyal ma jox la nazman xawaa bi ma haka ahlul ulum way woo xam ne la borom xam-xam ya xam yàlla dëgg moom lañ daje mu ne in istahla ramadanul azamu bi laylatil isnayni yaa man yafhamu fa laylatul xadri takunu abada fii taa'i ba'dal yaa'i inda man hada Cheikh Ahmadou Bamba nee na bis boo njëkkee woor bisub altine nga njëkk a woor su boobaa fii taa'i ba'dal yaa'i nee na su boobaa fukki guddi yaag juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri du àgg ci ñaar fukk sax mu ne laakin isaa tala sawru nusuki yawma sulaasaa fa laylatul xadri Cheikh Ahmadou Bamba nee na bis boo njëkkee woor bisub talaata su boobaa ñaar fukki guddi yaag juróom mooy doon laylatul xadri wayen yelu bi yawmi larbu aay fa innaha fii saa'i ba'dal yaa'i nee na bis boo njëkkee woor bisub alarba su boobaa ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar booy doon laylatul xadri wayen yelu yawmal xamiisi ramadan fa fii kajin bil jiimi tilka tustabaan nee na bis boo njëkkee woor bisub alxames su boobaa ñaar fukki guddi ak ñett mooy doon laylatul xadri amma isa bil jumatil hilaalu laa xafa fii katin ala ma qaalu xanaa booba day moo gën a tee sori nee na bis boo njëkkee woor bisub àjjuma su boobaa ñaar fukki guddi yaa juróom-ñeent mooy doon laylatul xadri nga xam ne mën ngaa def laylatul xadri suba jot nga wari ji wayen yenu bi sabti yaa xalili fa fii akil rumtil ka bi tabjiile nee na bis boo njëkkee woor bisub gaaw su boobaa ñaar fukki guddi ya ak benn mooy doon laylatul xadri amma isa billah di qad laa al xilaal fa fii kasin rumaha faqad tamal maqaal Cheikh Ahmadou Bamba nee na bu fekkee ne da ngaa njëkk a war bisub dibéer su boobaa dong la laylatul xadr di nekk ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar waaye lu mooy bis boobu laylatul xadr du nekk ñaar fukki guddi ak juróom-ñaar bisub dibéer rek nag bisub dibéer rek waaye aussi fii maa xaalu ahlul huda turaafiqul jumu'ata witran abada loolu mooy miracle bi mujisa bi mi ngi noonu bis yëpp mën na la ko wax nga jàpp nga ne waa ji day lambatu day tatone waaye nee na dat bii ma lay wax ba yàlla yu taxañ jënd bi bis bu ma la wax bu ñëwee guddi àjjuma lay tombeel bam ñu ko waxee léegi de mat na téeméer waaye radiyallahu taala anhu lam ñu waxoon ba tey soppi kuul kooku de xanaa mën nañoo jàpp ci waxam lam la waxoon ne la nii lay demee sa waay kuy tatone du wax loolu ne la li ma la wax ba saa di taxaw bu ñëwee bis sàngam fu mu mën a tourné rek guddi àjjuma moom ñu ko waxee ba tey fu mu doon rek xeelal bu dal ci guddi àjjuma ga rek est-ce que ku yàlla déeyul kuy taxaw ne dana wax loolu lu leer nañu ku ca jàppul loo jàppati